ay may bëgg a way waa ji jar di way abadan soo xamoon ki may bëgg a way mooy Amin Jëtti waa bismillah mooy bëgg a way waa ji jar di way Sëriñ Abdu dem na boo xamoon ki may bëgg a way mooy Amin Jëtti waa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki internet yi safoo di seetaan Al Amine TV ginnaaw bañ leen nuyoo ziar leen di leen wàccee seen wàccuwaay waaye di jiital ci nuyoo bi alxalifa Seex Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam may ko wër moo famille Seex Seydi Hadji Malick yëpp ba liñ sumb ci seen kër maam yàlla may leen ñu àggali ko jàmm incha allah di nuyu waale xalifa généraux yi nekk ci Sénégal yëpp fàttewul kenn ñoom tamit ñu leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram di leen ndokkal ci weer bu sell bi ñu nekk muy Mawludul Nabi tey nag bu ngeen ma gisee ngeen xam ne yéen ci seen émission bu mag bi émission Nabiyen ngeen ciy ànd ak la grande Nabiyen soxna Fatima bu Al Amine tey nag mu invité fi naanaan comme ni ñu koy defee à chaque fois tey nag mu invité fii koo xamante ni ku ko xamul dégg nga turam muy Mame Cheikh Sall macha allah balaa ñoo def dara dañ koy bàyyi mu nuyoo bokk internet yi kay seetaan Mame Cheikh ñu ngi lay gannaaw aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa habibina wasilatina Muhammad ibnu Abdallah ñu nuyu leen ziar leen bu baax nuyu soxna Fatima mi ñu dalal tey ci Al Amine TV nuyu ñi seetaan ñëpp ziar leen jox leen seen wàccuwaay yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu. macha allah kàddu yooyu am na solo trop. ñu ngi am contentement ci teewal gi ñu teew tey nar a jàkkaarloog soppee na leen bëggal ci émission Nabiyen yi macha allah mais bu ñu gisee nag nga teew fi lu ko waral mooy dangaa génne benn clip bu neex macha allah. mu tuddee ko Mame Cheikh Ahmed Tidiane di ko ci way borom Gaynde Njaay Baye Sëñ Moustapha Sy borom Moussa Sy dima Moussa Sy daal moom moo tax ñu invité bi tey nga bëgg ñu nga wax ñu ci clip bi. macha allah ñen nga ci àndal ak lu waral clip bi lu tax nga woy Mame Cheikh. waaw clip bi mu ngi génn àjjuma bi passé. Yàlla dogal Mame Cheikh nekk kenn ci ñun ndax sama papa ba ñu juddoo moom la ñu tuddee te mu war ñu lu bari nag moom Serigne Cheikh moo tax ba ma yàlla joxee taaw ma nit ma tuddee ko delloo ko tur bi ñu ne duñu tàmbali dara yi te joxuñu ko moom parce que koo xam ne mi ngi barzaq waaye mi ngi wax ak yow kooku deseelu la dara kii moo tax ñu jël ko waaye ko ànd seeg nag suñuy mbokk ak suñuy xarit muy suñu président di Alaaji Cerno Bari ak sama gars yi may àndal ñoom Ëmma ñoom Moodu ñoom Baara ñoom ñëpp ñi may àndal ñëpp ñu nekk ci yooyu taxaw ci noonu ba jël way ko noonu kii moom lañ defal way bi daal. macha allah kon ñoo ko déggandoo nee na moom turandoo Mame Cheikh la man Mame Cheikh sa laay wax ndax suñu maam la ñun ñëpp yàlla nañu yàlla fayal ñu ko yàlla taas ñu ci barkeem kenn du moom macha allah mais lu waral nga toog ba ci yàgg xalaat yi xaar nga woy Mame Cheikh lan moo la poussé pour nga woy ko donte ne sa turandoo la. waaw parce que dafa am lu mu wax moom ba muy way Cheikhouna Tidiane 1963 deuxième bañ ko arrêté ba muy woy Cheikhouna Tidiane yi dafa gis Cheikh ne ko maa ngi xaar nga way ma mu ne ko wan ma mu ne ko xajuñu fii si lañ ko arrêté mu dem ci kaso ba way ko ne jikko yu mu gis ci Cheikh moo ko xëcc ci moom ba mu wax ko waxam yu rëy yooyu fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiamun tuhaqiqu jawharal insaani noonu mu mel ci moom noonu la mel ci ñun parce que moom moo nu xëcc ci boppam moom Serigne Cheikh ba tax keroog ba mu génnee àdduna ñu ngi koy wax ci way wi ñu ne maam faaw ñu way ko si lañ ko jaglelee way boobu. ku ne clip xam ne clip yombul. ñan ñoo la ci jàppale nga ba nga tourné clip. waaw clip bi nag yàlla dogal président bi ma lay wax nii muy Cerno Bari mën naa ni moo dox lépp parce que bëggoon nañ ko ñun bu yàgg. mais moom daal moo si taxaw dox ko ànd seeg ñoom Abdou Karim ñu def clip bi ñun mën naa ni sax defuñu si dara ñoom ñoo def lépp ñu ko siy sant moom it bu baax moom moo def lépp macha allah muy président Thierno Bari di président jàmm gën fële
ñu dëkk ak moom muy suñu mag aussi suñu yaay tamit dénkuñu ko ne lu ñu mënta am nañu fonk prési moo tax lépp lu ñuy dugg rek moom mu ngi ci biir parce que ba ñuy ñëw fii sax moom moo ñu jox ndigal moo tax it ñu ñëw. macha allah kon ñoo ko déggandoo duñ def dara lu dul ànd ak waa Rési ñu daal di ñuy wan vidéo clip bu rafet boobu noonu mu tuddee maam Cheikh Ahmed Tidiane. jaarama Cheikh Ahmed Tidiane yaa fi teral xutbu zaman sëñ Babacar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam topp nga mbay ba am ngërëm mu xëy la woo ci ab dundam te naan lépp loo doxal këram billaay am nga sañ-sañam moo tax keroog ba turandoo génne àdduna 1h30 sama jigéen buñ naan Fatou Sakho moo ma envoyé message na ma Cheikh sa turandoo dem na ne mënuma ko gëm ndax am na koo xam ne buñ la ko tàggee doo ko gëm ne ma jël sama téléphone woote mu ne doomu Serigne Mbaye Sy Mansour moo ma ko dëggalal ne télé bu ma jàpp ñu teg Serigne Cheikh muy waxtaan ne nu xëy dem Tiwaawan maa ngi ànd ak Pa Imam Ndiaye doomi Mam Atou Ndiaye la di muhaddamu Seydal Hadja Malick ne ba ñu demee ma tim raw du Serigne Cheikh ne sama turandoo faw ma way ko ni ko bismillahi maa ngi doora jooy jooyu xol yu ànd ak rangoñ Serigne Cheikh Bayu Moustapha Sénégal ñëpp jooyandoo bismillahi maa ngi doora jooy jooyu xol yu ànd ak rangoñ Serigne Cheikh Bayu Moustapha yal na Yàlla fayal ñu ko ayna man huwa alimun ki may laajte ñëpp ko xam kooku mooy Bayu Moustapha yal na Yàlla fayal ñu ko bismillah maa ngi door a jooy jooyu xol yu ànd ak rangoñ Serigne Cheikh Bayu Moustapha yal na Yàlla fayal ñu ko billaay jooyu xol tey ji ku ko jooy maam Cheikh yow am nga lay góor gu mel ni ki ku ka bu demee réew mi jooyandoo bismillaay maa ngi door a jooy jooyu xol yu ànd ak rangoñ Serigne Cheikh Bayu Moustapha yal na Yàlla fayal ñu ko billaay bu ma saan génn kursu gëf ñu koy xool sunu xol di bég dem na tey bàyyi réew mi wéet yal na Yàlla fayal ñu ko. mbokki internet yéen a ngi ànd ak ñun ba léegi seen émission Nabien ngeen ci ànd ak la grande Nabienne Sokhna Fatima Al Amine tey nag ma dalal fi Nabien bu mag muy Mame Cheikh Sall macha allah léegi Mame Cheikh. dañ lay laaj yow ban idole nga am ci tàggatu yonent yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koo xamante ne nii dalaa neex doon nga doon déglu ay woyam. ba tey mu gën laa poussé pour ci li ngay def di tagg yonent yi. ñun nag xam naa Duudu daal la ñuy gën a déglu Duudu Kende Mbaye moom daal mooy suñu doon wax idole ci wàllu woy mooy suñu idole mais xam nga Duudu bu doo ko roy ci ni muy waaye ay ñu ngi koy roy ci jikkoom yi ni mu joxee cëru way ci yooyu lañ koy royee ma ne ko ci yooyu lañ koy royee moom daal kenn la si ñun mooy suñu kilifa ci wàllu way yi te moom lañu xool te rewul nag Nabien yëpp am ak nañ moom ay relation yu sekk nañ jàmm dañuy wootante dañuy demlante ak oustaz yeeg yëpp waaye aussi bëgguñu aussi tamit ku ñuy fontoog wala yooyu ak dag ñuy jox cër rek ñu jox la cër ak parce que léeg-léeg nga gis ñoo xam ne mën nañuy ñoddi lu amul ak yooyu man nekk ma ci yooyu man damay ñëw nga jox ma cër ma jox la cër ak noonu la ñuy dundee ak Nabien yi. nee na Hadj Duudu Kende Mbaye moom mooy référence
sa mooy royukaayam macha allah di la ñaanal yàlla rek fi ñuy dégg Duudu Kenn Mbay ñu dégg la fu gën a sori foofu incha allah ndax moom mooy sa royukaay macha allah léegi dañ lay laaj yan relation nga am ak yeneen nab yoo xamante ni bokkuñu tarixa waaw ñooñu jàmm laa sekk ak ñoom fu ñu dajee ñu waxtaan ku si mel ni maam Thierno ak ñeneen ñu dul ñoom ñuy rey okasa ak ñoom ñëpp ay relation yu jàmm la ñu am dañuy ñëw suñu daayira dañuy ñëw ay programme et bu ñu ñëwee dañ leen di teral jox leen ñoom it ñu barkeelu jox leen lu ñu moom yaakaar naa ñoom ñëpp ay jàmm lañ sekk ak ñoom daal. te di wax nag yooyu yëpp benn lañ macha allah këru diine boo mën ci nekk ñëpp benn lañ ku nekk ki nga jàpp moom ngay jàpp rek mu daal di la yóbbu ci yonent bi Muhammad yonent bi daal di ñu yóbbu ci yàlla macha allah di la ñaanal yàlla rek yàlla ànd bi gën a sax ndax am nga beneen métier bu bokk teg teg yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax gis nañ am na ñoo xamante ni dañuy jël li ñuy def nii ak yonent bi rek def ko métier bu ñu amul programme bu ñu dem dañuy daal di toog ci kër gi rek di lay laaj yow ndax am nga benn métier booy def waaw ñun am na métier bu ñuy def ñu ngi yëngatu ci wàllu tailleur di def ay ñaaw ak yooyu suñu atelier nekk fii si Diamaguène fa la ñuy defee wàllu tailleur ndax Serigne Babacar dafa ne junni métier kon junni métier yooyu yaakaar naa war nga si ut benn ba ñaar ba ñett yaa xam daal ak ay métier tailleur bi daal xam naa ni moom lañ jàng moom la ñuy def nii actuellement nii fi ñu toll nii. yéen ko dégg na maam Cheikh nee na am na métier te muy tailleur macha allah la ñaanal yàlla ñu am ci ay place yu bëri macha allah ay atelier di la wax ban conseil ngay jox jeunes yi nga xam ne nabiye yi dañuy tag yonent bi te boolewuñ ko benn métier. waaw liggéey teraanga la tey par exemple lii rek da see doy mooy Covid bi ñu nekk nii da see doy seede ndax tey yow mi yaakaar ci ay programme wala ay daayira ak yooyu yaakaar naa boo amee sa métier kenn du la yab man boo gisee ma am benn sañ-sañ bi ñemee taxaw di def yenn yi sama gëm-gëm la si man la nekk mais sama métier it maanaam du ma dem kenn di ko tàllal loxo parce que man lu ma am loolu si loolu la ñu yare sama yaay si loolu la ñu yare nee naa la suñu papa yàggu ñoo moom suñu yaay fan yi la génn àdduna muy jamono tabaski bi ñu ngi ñaan yàlla yërëm ko mu nekkoon kenn si ñun nag nekkoon du ma bëgg a wax si moom sax ndax ku ne xam ne yaay nu mu mel ci doom moo tax du ma bëgg a wax ci moom moo ñu tàggat daal jàngal ñu yar ñu dugal nu métier ba tey sañ ñoo taxaw fenn di tàllal loxo kay gëm-gëm rek la ñuy demee ma ne ko gëm-gëm rek la ñuy demee loolu rek am solo. nee na gëm-gëm dong lay demee te ñun ñëpp moom la ñu war a demee di wax jeune nabien yi ngeen déglu conseil yu baax yu leen jox li ngeen di def neex na trop mais du tee ngeen boole ci beneen liggéey macha allah ndax des fois jamono day dem ba programme du am su ko defee bu ngeen amee seen métier rek du ngeen daal di sonn macha allah di la ñaanal suñu yaay jooju tamit yàlla na ko yàlla xaaree àjjana saraxam yàgg seen loxo yàlla xaare ba àjjana fi daw si bokki internet yéen a ngi ànd ak ñun ba léegi seen émission bu mag bi mooy émission nabien yi tey moom émission bi dafa ala daw mi macha allah ndax ki ñu fi dalal muy Mame Cheikh Sall dafa doon turandoo moo tax Mame Cheikh Ahmed Tidiane moo tax émission bi tey dafa daal di neex ak kilibam boobu noonu bu ñuy indil macha allah indi ko ci gàmmu gi ko defee Mame Cheikh ñu lay bàyyi nga may soppe yi benn jàng boo xamante ne neex macha allah. waaw kon xam naa comme que dañoo nekk ci jamono burdu yi ñu mawlaaya leen tuuti rek incha allah mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim kon amin tadhakkuri jiranin bi salamin ماذا اجتدم عن جرى من مقلة بدمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الآمن في أمهبة الريق من تلقاء كاذمة
وأومد البرق في ذا الماء من إظام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق seeni loxoy ca kaw a kaw ma adama allahu mawjudan wa awjada ma daman salatan dawa dawaman laysatan khasiro maula li wa sallim دائما ابدا على حبيبك خير الخلق yëkkati leen loxo ca kaw tastaqriqul adama jam'i duhuri kama تخط بالقد لا تبقي ولا تذر كن سعد السعيد من أنف طلقة وعبيدة وذبير سادة الغياب كن وحمزة وكذا عباس سيد ونجلو القبر من زالت بالغياد والآل والصحب والأطباء قتيبة كن ما جن ليل دياجي أو بدا السحر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق من الله خيتك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا المطلع جرجف موضع وصل يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا المختار seeni loxoy ca kaw a kaw burdu ba aljanam burdu ba kawsaram wala burdu ba gis alaaji Malik mu wan ñu Yàlla burdu ba kawsaram burdu ba gis alaaji Malik mu Fatima bu al amin la ni wayal burdu ba aljanam wala burdu ba kawsaram wala burdu ba gis alaaji Malik mu wan ñu Yàlla ba aljanam ba kawsaram ba burdu ba gis alaaji Malik si wan ana waa al amin Tiwaawan ba kawsaram Tiwaawan ba aljanam Tiwaawan ba gis alaaji Malik mu wan ñu Yàlla Tiwaawan ba aljanam ba kawsaram ba Tiwaawan ba gis alaaji Malik mu wan ñu Yàlla macha allah xel yëpp dem na Tiwaawoon macha allah comme buur de bi ñu ko doon defee mais ren nag dafa tombeek mbas mi waa xalifa bi nee na ku nekk fi nga toog na nga fa toogee daal di koy buur daal di koy gàmmale fa trop macha allah di ngeen fi buur way may naa ko sama waa groupe ñi nga xam ne ñoom lay ànd chaque jour di buur ñoom Mansour ñoom Moussa Cheikh Tidiane Sylla Hadija ñoom ñëpp fàttewu ma leen di ko may xaaji Seck taalibe sëñ Babacar Sy Mansour boobu noonu may naa la ko bu baax a baax di ko may képp koo xamante ne nii taalibe Cheikh nga may naa leen ko macha allah di fi buur neex na trop yéen ci émission Naby Yeey ba léegi mais instant yi nag ñu ngi ci cappaandaw émission bi dañ lay jox kàddu gi maam Cheikh nga daal di tàggoo ko ñi nga xamante ne ni ñooy mbokki internet yi la doon seetaan ci Al Amine TV ak kàddu ngërëm yi nga xamante ni ñoom nga ànd ak képp koo xam ne nga koo gërëm waaw xam naa suñu gërëm dañ koy jëmale ci kër gu nu jóge ba noppi muy samay mag ak samay rak ak samay cousin ñoom ñëpp ñu gërëm leen ay gërëm sax ñi may àndal vraiment fu ma dem rek te kenn gisu leen ñu laajte leen ndax ñoom lay àndal fu nekk kon ñoom it ma gërëm leen ñu gërëm suñu président Alaaji Cerno ay gërëm waa Waalo waa Feto ndax man it fa laa bokk amuñu lu ëpp Feto amuñu lu ëpp Waalo kon ñoom it ñu gërëm leen cat ba cat gërëm ñëpp ziyaare ñëpp ku ñu fàtte nag ñu jégal ñu xam ni boo limee rek doo matal waaye sax damay gërëm ñoom Mami Diouf
ak Ndeye Fatou Seck ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu accompagner ci clip bi ñu gërëm leen bu baax sant leen ñaanal leen yàlla sàmm leen barkeel leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sama rakk bopp muy Pape Modou Ndaw xam ni moom daf maa xaw a sonal maa ngi koy gërëm bu baax di ko ziyaara moom it di ko lépp daal suñu lépp presque moom moo ko yor ñu ngi koy gërëm moom it bu baax ak suñu mag Xadi soxna Xadi koy gërëm bu baax. macha allah ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di am mbégte ci bokk ak yow tey plateau bi. macha allah ndax woote ñu wuy la dafa yomb. nga bàyyi sa yitte yëpp daal di ñëw teew na la jàkkaarloo mbokk internet yi bégal leen macha allah amuñ sa fay. la ñaanal yàlla rek li nga bëgg yaa ko xam yàlla daal di koy koy defal. yàlla balaak sa baat balaak say awkat. daf ngeen bëgg a àgg incha allah yàlla àggal leen fa. macha allah fa la ñuy jaaree nag. daal di remercier ñëpp ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci émission bi. di ci njëkkee nag ma naan ndax ñoo fi indi lu seeti loo xam ne dañ fi naan. moo tax ñu mën a jàkkaarloo ak yéen. ku am événement rek boo leen woowee ñu jëndal la li nga bëgg yëpp seddal la ko ba mu daal di sedd daal di koy indil macha allah di leen remercier bu baax a baax di remercier kii jaar ci habillement bi chaque jour muy waa Barham Couture ñoo jaar ci robe bu rafet bi maquillage bi ay saa sekk moo fi jaar macha allah di remercier ñëpp fàttewuma suñu waa kër sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax sama xarit di ko ñaanal yàlla guddal fanam ak imam Seck tamit di leen wax lu leen dund rek doyul dund leen lu bëree bëri macha allah di sant di gërëm ñëpp ñu ngi jàkkaarloo ñu day ko seetaan di gërëm équipe technique bi nekkoon ci ginnaaw bi yëpp Adjuma Sow ci caméra bi soppay dabaax ci montage bi sëñ Babacar ci réalisation bi tamit waaye ko boor ci lumière moom tamit ñu koy sant bu baax di ko gërëm waaye ñoom ñoo ñu defal ñi ba ngeen mën ñoo seetaan macha allah ndax taxaw di wax yomb na trop waaye ñoom ñi ne ci ginnaaw ñoom ñoo moom liggéey bi yëpp macha allah di leen gërëm bu baax di leen jox di daje beneen émission incha allah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala